bismillaahi maa ngi door fas yéene way mbërum kajoor. man ngeen abonné ci seen bii di Darou Sam TV te bës cloche notification bi ngir bépp vidéo bu dugal ngeen mën cee jot ci biir réew mi ak biti réew. te yàlla may borom ji naan subhaanal xarib ku teel a gëm xaadimu rasuul ngir yàlla ak jëmmi rasuul. auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim. mbokk yi ñuy topp ci seen YouTube bi di Darou Sam TV ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen di leen baalu àq bu baax te leen ko baal di ñaan suñu borom boo leen jéggal. xam naa ni ñu ko wax woon rek ci wàccaay ziar Darou Sam bi fas yéene ànd ak yéen ci ay waxtaan yu am solo yoo xam ne dina doon aju ci dëkk bi loo xam ni ay xamle lay doon ak tolluwaayu dëkk bi. tey jii nag ñoo ngi fii ci kër Baye Cheikh Faty Sarr Diop moom mi nga xam ne mooy chef de village bu Darou Sam waaye itam bokk njabootu Serigne Massamba Diop Sam ñu nam ma seq ak moom waxtaan bu jëm ci dëkk bi ak wàccaay ziar bi. Baye Cheikh gannaaw bu ñu la nuyoo di am mbégte lool ci nga nam ma seq ak ñun waxtaan ñu jox la nuyoo ak bokk yu topp ci seen YouTube bi Darou Sam TV pour defee ñu dugg ci waxtaan bi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. bokki jullit yi bokki taalibe bi maa ngi leen nuyu di leen siyaare bu baax a baax di jégalu ci kàddu gi ndax dañoo xaw a soj waaye ñu ngi jégalu bu baax a baax fii ci Darou Sam. bu ko defee kon Baye Cheikh bu ñu bëggoon a xam Darou Sam maanaam fan la nekk ci réewum Sénégal nga bëgg koo xam ne mooy suñu laaj bi njëkk. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullahi. Darou Sam mi ngi nekk ci Sénégal ci région de Thiès département Tivaouane arrondissement de Niakhène commune Ngandiouf. waaye nag dafa jege Louga ndax Kébémer ak Darou Sam fukki kilomètre ak ñaar la maanaam dañoo ne ci frontière bi waaye nag ñoo ngi bokk ci région de Thiès département Tivaouane arrondissement Niakhène commune rurale de Ngandiouf. jërëjëf léegi ngir dugg ci dëkk bi ndax yomb na. waaw dëkk bi de xam na ami jafe-jafe ndax boo ko jaaree ci wetu yoonu Touba Kébémer. maanaam sagata Kébémer foofu ngay jàdde juróomi kilomètre la diggam ak Darou Sam waaye nag am nay jafe amoon na gën a naa ami jafe-jafe waaye nag wàññiku na waaye nag ndax rang-rang rek moo fi nekk ca rang-rang bi dafa xaw a màggat. kon wax dëgg yàlla ñëw fi xaw naa jafe tuuti xaw naa jafe tuuti. jërëjëf xam naa dinañ ci dikk suñu biir waxtaan sax ci lu soxla wàllu rang-rang boobu ak keneen ko fi def ak yi ci aju. waaw xam naa bu ñu bëggoon a xam itam tolluwaayu dëkk bi. njëkk loolu itam bëgg nañoo xam bu fekkee ci Mbor dëkk bi kañ lañ ko sañ waaye tolluwaayu dëkk bi ci ñi ko dëkkee ci góor ñi ak jigéen ñi itam bëggoon nañoo xam diggante bi dëkk bi juddoo ak tey ci nan la toll daal. waaw dëkk bi de ci xayma bi ñu ko sañcee ak léegi war naa toll ci téeméeri ak ñaar fukki at ak lu topp tuuti ci la war a toll. waaye xayma yi nit ñi itam yaakaar naa ne diggante 97 ak léegi dolliku na dollikuwaay boo xam ne ndax siyaar bi ndax na kenn ku nekk bokk ci Massamba rek yaa ngi fi fexe wut kër ak taalibe yi nga xam ne ñoom it fas nañ yéene di dalal gan ñi ñoom it ñu ngi fi wuti kër mboolem njaboot ci Massamba daal kenn ku ne yaa ngi fi fexe kër di defar ndax bu bis bi ñëwee nga mën a dalal gan ñi bu baax a baax tëral leen. waa kay jërëjëf Baye Cheikh ci tontu yu am solo ak leeral ci wàllu banu sànci dëkk bi ak léegi ci tolluwaay bi bëggoon na noo xam itam ñi nga xam ne ñoo dëkkee dëkk bi rawatina ci ay ndaw ak itam ay soxna maanaam ci lan la ñu ëpp yëngu ci wàllum ci commerce wala mbay dëkk bi daal ci lan la ëpp yi yëngu ci lan la ñu ëpp yëngu. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah. dëkk bi de ci li ñu ëpp lu ñu yëngu mooy bay ak sàmm ak petit commerce. mbay mi nag bu ñu bayee ci nawet bi dugub ak gerte ñoom seen yi nga xam ne moom la ñuy bay ci nawet ba noppi dañuy daal di fas yéene dugg ci tool yi noor yi maanaam mbayum soble ak ñoom seen kër maanaam lépp loo xam ne si ni maraîchage la rek dañuy yëngu ci loolu. jigéen ñi wax dëgg yàlla jàmbaar lañ ndax ñu ngi yëngu ci commerce bi petit commerce bi rek ñu ngi ciy yëngu ndax ñii ñu ngi yor ay bitik ñii ñu ngi dem di ci marché bi dem di jënd di indi di jaayaat ci dëkk bi loolu lépp ñi ngi ci boole ko nag li nga xam ne moom la fi suñ Massamba ji bàyyeeloon
muy jaamu yàlla ak jàng alxuraan ndax ay daara yu bari ñu ngi ci biir dëkk bi te ñëpp dëkk yi wër yëpp fenn fu ci nekk ay nit di fi bàyyi ko di ci ñëw ak ñu ne ci forso rek te nga xam ñu ngi indi seen i doom yaakaar dëkk bi indi seen i doom ñu ngi fi di góorgóorlu bu baax a baax ci li leen Sëñ Massamba Diop bàyyee woon. ci wàllu commerce ci wàllu soxla yi ni nga ko waxee nga xam ñoom daanaka ni ay petit commerce nga wax ak itam xëy na jënd seen i jënd yu ndaw di jaayaat ndax am nañu ay financement daal boo xam ne jógee ci gouvernement am xeet projet lay doon wala yooyu doon ci yëngu wala dëkk bi daal ci wàllum petit commerce yu ndaw yi ak jënd sa njaay bopp di jaay rek moo fi am wala am na ay xeeti financement ay projet yooyu noonu yoo xam ne état bi ko faral di def. waaw fi maanaam dana fi am tuuti bëriwul nag ndax yaatuwul ci ñëpp ñenn ñi daal dañuy góorgóorlu rek lu ñu am ko si néew ñu dem di ci lijjanti waaye ñenn ñi am na benn projet bu nekk nga jëf boo xam ne ñu koy wax PEMICAS. ñoo tam dañ leble lu toll ci 100 000 ba 250 000 ba 300 000 dañ ko di leble jigéen ñi ñu leb di rup lu mat juróom-ñetti weer. ñu door a fay loolu daal gis naa jigéen ñi ñett di yëngu ci loolu. ba tey ci wàllu mbay mi itam bëggoon nañu cee des ni ñu ko waxee ci wàllu tool yi nga xam ni tool yi noor lañ ko tuddee muy roose bi foofu itam dafa mel ni bëggoon na xam ndax dox bi dañ ko tàmbalee ba ndax dafa mel ni yàgg na daal tàmbalee ci dëkk bi ndax mi ngi am ak ndox wala ba tey ca nañ daan roosee nga xam ne ay soole yoon ak yooyu ak itam tolluwaayu ndox mi ci dëkk bi ndax matt na ko wala yi ci aju daal ci wet googu ci wàllu mbay mi. waaw bañ tàmbalee roose bi léegi mi ngi nekk 1993 ci lañ tàmbali roose fii ci Darou Salaam. boobaa léegi day toll daanaka ci fanweeri at 93 2003. waaw moo ko waaw léegi ci loolu toll. boobaag léegi ñu ngi ci yëngu bu baax a baax ndax bari na ci xale yoo xam ne si ni génnatuñu fenn ngir liggéey boobu. am na bari na xale yu daan bàyyi ko ba gën a Touba di ci Touba Sam ak fu bari di ñëw di liggéey si fii ci Darou Salaam. waaye nag roose bi ay bassin la ñuy gas tabax ko. wut ñaari siwo di moom la ñuy jël moom la ñuy roose xam nga loolu jafe-jafe la ca topp itam xam nga fanweeri at foo ko di bay suuf si néew na doole te forage bi surtout bi amul doole yi mën a yóbbu ndox mi fi nga xam ne mooy tool yi gën a baax ba tax na fii ne daanaka bay mi rendement bi bëreetul waaye teewul nag ñuy góorgóorlu ndax amuñu leen luñ jàpp. kon daal ñuy woo itam foofu ñi nga xam ne mën nañ cee jàpp daal ñoom itam ñu jàpp ci ngir wax dëgg yàlla ndaw ñi dëkk bi ay jàmbaar lañ te itam buñ amee moyen rek ngir liggéey mën nañoo liggéey lu bëree bëri nga xam na ni roose moom dafa laaj ay moyen rawante na jamono ji ñu toll yaakaar naa di roose ak ci soom moom bëri na dëkk yoo xam ne romb nañ ko kon foofu aju na ak taxawaay bu baax ci wàllu état wala koo xam ne daal dina ci mën a jàpp ngir jàpp leen ci wàllu woowu ngir mbay mi gën a mën a soqaleku ndax gis na ni bokk na ci li gën a gaaw a développé ab réew wala dëkk muy am mbay ak sàmm ñu ngi ko waxee léegi foofu itam xam naa bu fekkee am na kàddu yu fi sànni rek ci wàllu jàppale gi ci aju ñu ko war a def. waaw loolu foofu bu nu état jàppale woon bu baax a baax ndox mi doy sëkk maanaam bu ñu bëggee jënd engrais mën a am fu ñu ko mën a jënd ca du jafe wala ku ne abal nu mën a liggéey bu ñu liggéey ba noppi delloo ko loolu dana baax ba état bi bu ñu ci mën a gestu dina baax loolu ndax réew mii nu nekk nii fi mu nekk nii bay dong moo mën a jëriñ kii kenn mën a dimbali bi daal nan dimbali ci ndox mi gën a bari ba gën a yaatu ba xale yi gën a mën a liggéey duñ am soxla yi génn fenn xanaa nekk seen kii te fii bari na fi xale yoo xam ni ci mbay mi ci lañ takk seen mbayum noor mi ci lañ takk soxna ci lañ tabax seen kër kon mbay mi am na solo te bu gën a yaatu ñu gën noo jàppale ci ay financement ba nga xam ne si kenn ku ci nekk foo bëgg a yóbbu ndox da nga ko mën a yóbbu te loolu nag la koy jiitu mooy sëttu doo bu mag a mag boo xam ne ndox mi dina mën a dem ay 10 kilomètres bu ko defee mbay mi dina gën a mën a tas te ndax nangu nañoo liggéey dañoo am ay moyen waaye nangu nañoo liggéey macha allah kàddu yi soññee bàyyi si xam na solo lool kon mi ngi noonu mbay dafa doon lu am solo lool ci dëkk kon li laaj ab taxawaay rek ak njàppale bu defee ngir dëkk bi gën a jëm ca kanam ndax ay ndaw yu am pastéef te jàmbaar loolu ñoo ko dëkkee ba tey ci wàllu mbay moom sax bàyyi dañuy desandi ndax dafa doon lu am solo mu mel ni dëkk bi daanaka xëy na tolluwaayu mbayam demi wut noonu waaye dafa mel ni buñ tollee ci jamono ji maanaam dëkk bi day nekk daal maanaam ñu ko mën a waxee daal loo xam ne ñi bay ñëpp dañ fi daje daal lu waral loolu ndax biñ demee léegi rek ci marché fekk nañ fa ñu ngi peese gerte ak ci aju te mu mel ni dafa nekk ci gerte daal du lépp ci dëkk bi la ñore loolu itam bëggoon nañ xam ngir dëkk bi naka lay defee noonu daal ba man ñi nga xam ne ñëpp daal dañuy bay
donte dëkk bi li fiy bay li fi génn ci mbay dem wut noonu waaye boo ñëwee da ngay jàpp ni daal ay baykat yu mag ñoo fi dëkk lu waral loolu. waaw loolu li ko waral mooy rek baaxu sëñ Massamba Diop Sam maanaam dëkk bi nga xam ni maanaam Serigne Touba moo ko digal mu sanc ko maanaam barke boobu moo xëcc ci mbooloo mi ba nga xam ne fu ne ay nit dafay bàyyi ko di jaay si gerte. buñ ne ba ci période jaayum soble itam dëkk yu bari dañuy ñëw di jaay si soble fii di fi dénkaane suñu soble ba soble ba gis baana ñuy jaay leen yónnee leen seen xaalis te doy googu ñu gis fii itam xëy na dañ ko gis fu bari ndax magasin buñ eggee ci jamonoy soble day fees dell ñuy dénkaane seen soble kenn ku ci nekk wóolu dëkk bi wóolu ñu ne ci dëkk bi bu ko defee ndax bañ dalee liggéey ci soble beeg léegi war naa toll ci fanweeri at yoo xam ne ñu ngi ciy liggéey te kenn mosu fee ñëw ni man sama soble ba fa dénkaane woon am na problème wala li ma fa wala amee lañ ma fi dërëm loolu amul loolu lépp baax sëñ Massamba Diop Sam la waaw gerte gi itam fu ne moom it nit dafay bàyyi ko di jaay si gerte waaw fu bari da ngay yàq jàpp ni sax fii daal sori na ci ñoom waaye teewul ñëpp dañuy ñëw loolu lépp nag baaxu borom dëkk bi digal li ko sëñ Tuubaa digal mu sanc dëkk bi barke boobu moo law ci lépp rek loo xam lu ñu fi indi rek barke bi moo law ci loolu. macha allah loolu am na solo lool bëggoon na noo xam itam diggante dëkk bi ak état ci wàllu ndox ci wàllu courant ba ci am pàcc ndax yooyu dafa doon mbir yoo xam ne état moom moo ko warlu te dañoo gis ni dafa mel ni waa dëkk bi ñoom ñooy engagé wu ngir mën a def loolu bi ñu demee ci hôpital bi léegi lu mel noonu lañ fa fekk donte état def na fa waaye genn wàll gi bu ñu ko xoolee dañ naan waa dëkk bi wala ndaw dëkk bi wala taalibe si Massamba bi ñoo ko taxawal lu mel ni wàllu courant bi itam bëgg nañ ci ay leeral lu mel ni wàllu yoon te li ñu ko waxee woon léegi itam yooyu yëpp day doon loo xam ne état daal moo ko waroon a warlu ndax diggante dëkk bi ak état ci loolu ñuy jëflante ndax mi ngi doon loo xam ne ni daal lu jaar ci yoon la wala am na lu des. waa dëkk bi moom li leen war def dañ koy def ndax képp ku fi yàlla teg nga nekk président de la république dëkk bi moom yow la ñuy àndal xëy na ñëpp du ànd waaye ñi ci ëpp yow la ñuy àndal ndax ñoom dañoo mënul maye bopp ro ci aw làmmiñ waaye nag état bi moom wax dëgg yàlla li mu war a def ci dëkk bi defut lépp courant bi daal def na ko fi bi mu fi defee courant bi monsieur le maire mu Ngodi Ciss commune bi moo fi def moo def jëmmi hôpital bi waaw dispensaire bi mu ko defee waaye taxut ñu mën koo équiper ndax ñu ni am nañ jafe-jafe logement ak collecteur mur bi dispensaire bi léegi taalibe sëñ Massamba Diop yi ak njabootu sëñ Massamba ñoom ñoo dajaloo dajale lu war a mat 25 millions ci la ñu def logement bi ci la ñu collecter kii bi daal di engagé nag di fay docteur yi ñaari docteur yëpp ñoo ko doon fay di fay gardien di fay maanaam daal équipement bi nga xam ne ñoom maanaam ñi liggéey ci biir dispensaire bi yëpp taalibe bi ñoom ñoo dajale seen tur del laa leen ci fay gouvernement bi mu gisee loolu xam ni Darou Sam ay jàmbaar lañ ca lañ jël nag ñaari docteur ab sage-femme ak benn infirmerie di ko fay nga xam ne fi mu ne daal li ñuy fay mooy maanaam personnel bi ndaw bi ci biir waaye ñaari docteur yi moom gouvernement moo koy fay waaw léegi nag ba tey am nan kii ndax ambulance wax dëgg yàlla am na benn taalibe bu góorgóorlu woon ba andil ñu benn ambulance waaye ambulance bu dafa mënut a daw ci suuf si lu bari ba ay yàqu-yàqu di ci bari nu bëggoon état bu nu mën a noon jàppale tam ci ambulance it wax dëgg yàlla dana am solo lool ci wax dëgg yàlla ndax kuy góorgóorlu daal war na si ko war a mën a dimbali ndax noonu nekku nu yàcc rek ba ci forage bi satadoo bi taalibe yi ñoo dajaloo ak njabootu sëñ Massamba Diop gi dajale seen tuut ba ci la ñuy yëkkati satadoo bi ni ko gis satadoo bi da njaboot gi rek ñoo ko def waaye état defaluñ ko forage bi ci boppam benn ONG bu ñuy wax Ville de Vision moo bënn forage bi mu ko bënnee benn ONG bu ñu wax rëdi ñoom ñoo ko jëkk motorisé na ko loolee nag nuy karang-karang diggante 93 ba léegi noo ngi liggéey noo ngi góorgóorlu fu mu paane nooy dépendre suñu bopp amuñu daal leen loo xam ne daal dana yàcc rek maanaam di xaar ko nu dimbali déedéet noo ngi góorgóorlu kon nag état nag bu war kuy góorgóorlu nag te lépp mu war a état war na loo mën a jàppale ci lu bari ba yi nga fi tudd yëpp moom wareefu état la wàllum paj état moo ko war a def wàllum ndox noonu lu mel noonu itam daa mel ni moo dikkaat ci wàllu yoon wi itam tël bi noonu yaa fi mel ni lii fi nekkakul néew muy raraan bi
ab taalibe moo koy def waaye du état loolu itam. war rara bi itam. wax dëgg yàlla benn taalibe bu ñuy wax Babacar Ndiaye kër Xaadim moom moo ko financé ci xaalisu boppam. ba jafe-jafe yi wàññi ko. kooku nag damaa jàpp ni état nag bu fekkee ne nag lii lépp moo ko waroon. gis ku ko ci jàppale. wax dëgg yàlla lu toll ci juróomi kilomètre képp. wax dëgg yàlla état war na cee mën a taxaw nag jàpp ci nag ndax lépp moom la waroon. waaw bu ko defee itam Baye Cheikh bëggoon nañoo xam comme que li nga wax lépp dafa nekkoon wareef état te itam mu am lu mu ci dese lu bëree bëri xam na ni noo ngi waajal ay élection yoo xamee ni dañuy fal njiitu réew mu yees wala ñu feddaliwaat njiitu réew bi fi nekkoon loolu itam bëggoon nañoo xam waa dëkk bi nu muy doxee ci wàllu politique ndax xam yéen a ngi waajal watu yooyu élection yooyu ba xam da ngeen def sexe maanaam sanction kii fi nekk ngir li ngeen bëgg kii ñëwaat mën leen koy jàppale wala daal naka ngeen koy waajale élection yooyu itam. élection yi dinañ ko waajal rek ngeen ko daan waajal rek lañ koy waajale léegi sëñ Abdoulaye dafa waxoon ni sant ko la deful dara xarab ko la waaye jaadu na bu leen di defalee nga sant ko ba ñëpp dégg ko gannaaw état bi li nu war ci moom noo ngi koy def li nu bëgg dañoo bëgg moo taxawal na ci bu baax a baax a baax a baax a baax a baax su ci taxawul itam nu seet nag koo xam ne nag buñ ko jàppalee nag mu jàppale ndax amuñu du Darou Sam ndax Darou Sam rek lan am mu bëgg nag ku nu jàppale rek nu jàppale la waaw noonu daal foofu fi la nekk Darou Sam lan am amuñu lu sëñ Massamba Diop Sam dëkkam bii dañoo bëgg muy jëm kanam bu heure bu ne day dolli ko léegi nag képp ku ko dolli nag na la wóor nu jàppale ku ko dolli wul itam boobaa rek junj doy na borom xel. waaw loolu di mooy dëgg loolu mooy fulla comme que mbirum adduna la moom nañ fexe jagal adduna ji rek kon mi ngi noonu yéen politiciens yi daal képp koo xam ni bëgg nga ku la jàppale ñëwal jàppale dëkk bi dëkk bi jàppale la dëkk bi nag wax dëgg yàlla ni ñu ko waxee léegi ñi ko dëkkee bëri na ay xob yu bëree bëri moo fiy génn ku ñu jàppale rek dina mën a fatt bokk kon ngeen taxaw ci bu baax a baax yéen itam diggante Ousmane Sonko ak Macky Sall waaye diggante Ousmane Sonko Macky Sall de man li ma ci wax rek mooy Macky Sall daal war naa am yërmande ci Ousmane Sonko. Ousmane Sonko war naa xam moom it fi mu war a yem ndax kenn ku ci nekk day kilifa nag kenn ku nekk jox dañ war a joxante cër rek bu kenn ku ne joxee sa morom cër rek te ki nga xam ne mooy président de la république itam doole yërmande bu baax a baax rek ndax lu mën a xew rek mooy président am ñëpp ginnaaw mooy président am ñëpp nag jégg naa borom seex kat jaxaan lay tëdd kenn ku ne mën a nàmp ci wet kon daal ñu ngi koy ñaan daal mu dolli waate góorgóorlu ci population bi yërëm nit ñi te suturaal leen rek loolu rek lañ koy ñaan. jërëjëf waaye si xam nga noonu laal ci tuuti politique rek bu ko defee xam na ni ñoo ngi ci wàccaay ziar bi itam ñu jàpp ko le 20 janvier mu mel ni des bëreetul naka ngeen toll ci wàccaay yi jamono ji waaw wàccaay li de ñëwee ci bu baax ndax jamono la ci ginnaaw dem nañ ci préfet waxtaan ak moom bëggoon na koo defal CRD waaye fekk na gouverneur bu bees bi fi nekk day gan jotuguloo placé kon préfet ni léegi kon bu ma ko ñaanee te xam ne sottiwul itam ñu mën a def CDD rek bu ko defee ba beneen waaye CDD bi dem nañ waxtaan nañoo mboolem chef de service yi nga xam ni ñoo nekk ci Sénégal yépp kenn ku ci nekk bañ eggee ci bis bi fas na yéene bay aw laajtam ndax kenn ku ci ne am loo fa digg te loolu la nga fi digg yaakaar naa ni dañ ko matal incha allah waaw jërëjëf Baye Cheikh sant nañ bu baax ci kàddu yu am solo yi nga xam ni baax nga ko tey ji suñu waxtaan sa kàddu yu mujj ñu yëkkati ji daal waaw kàddu yu mujj de mooy noonu ñi nga xam ne ñoo dëkk ci dëkk bi daal nan góorgóorlu bu baax a baax rek fas yéene teeru gan ñi maanaam seetal dëkk bi ba mu set wecc lépp loo xam ne si ne lu fi yëluwul rek nañ ko génne ba mu set wecc fas yéene teeru gan ñi dalal leen teral leen gunge leen te ñaan ñu teewaat ko déwén yu bare loolu daal la ñuy ñaan ci barke sëñ Massamba Diop Sam ñëw ci jàmm wàññi ko waat delluwaat ci jàmm barke sëñ Tuubaa ak Cheikh Massamba yàlla bu dara arrivé ci yoon bi lépp na ànd ak jàmm rek ba bis bi jàll ci jàmm barke sëñ Tuubaa jërëjëf mbokk yi jërëjëf kon nu fàttali leen ko moom mooy Baye Cheikh Fatou Sarr Diop nekk chef de village bu Darou Sam ci am taxawaay bu am solo ci dëkk bi
ba yittey waa dëkk bi rek ci lay xëy ci lay gontu waaye itam bokk ci njabootu Serigne Massamba Diop Sam gi di ko santaat bu baax ci kàddu yu am solo yi nga xam ni seq nañ ko ak moom di fàtte itam kon mi ngi noonu ziar bi jàpp nañ ko gaaw le 20 janvier 2024 incha allah bi fii ci dëkk bu sell bi di Daaru Sam ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax yi ñu doon topp waxtaan wi di jaajëfal itam Serigne Ibrahima Diop mi nga xam ne moo ñu doon gunge ci caméra bi di ziar bu baax Serigne Khadim Bamba daal mi nga xam ne mu ngi ci xarala ji ak mboolem personnel bi nga xam ne ñu ngi ci Daaru Sam TV di leen dig daje ci beneen jotaay ak jenn kilifa ci Daaru Sam TV jërë ngeen jëf. bismillaahi maa ngi door fas yéene way mbërum Kajoor. man ngeen abonné ci seen bii di Daaru Sam TV te bës cloche notification bi ngir bépp vidéo bu ñu dugal ngeen mën cee jot ci biir réew mi ak biti réew.